benn waay bu ma woo sànq na ma da ngay manipuler askan bi. ma ne ko la jar ñoo tontu ñooñu. déedéet da ngay préciser. non non déedéet. waaw préciser rek. foog nga préciser yow préciser rek. waaye bu la waxu waa jooju parce que waxam amul sens. weesu naa manipulation weesu naa wax lu dëgg. parce que xam naa ñi nekk ci réew mi. xam naa ñenn ñu mel ni moom mi doon wax ak man saay-saay gi nekk ci ñoom. loo wax te indi woo preuve. loo wax te mënoo ko prouver. ci témoins yu wóor ci borom xam-xam. wóor ci borom xam-xam. capable lañu rend la digg bëccëg. xam naa saay-saay gi nekk ci ñoom ak li ñu capable. kon booy chercher manipulateur yow mi sant Kandji na nga ko chercher ji faneen man Mansour duma manipulateur moo doon manipuler nag ni sama am weesu na fi yàgg na. fi askan wi féete rek laa féete. di leen metti rek laay joytu. ndax yi rek laa bëgg mu dakk. waaw yéen nag moom ku ci yam fenn fu say tuñ nii ne. fu say poche di feese. foo amee carburant. foo soppee sa garde-robe rek. tubaarkàlla yow mi féete fa nga féete rek mooy dëgg. dama ni ki liggéey wataraay bii dafa conception bi defal projet bi. ñëw fii dëggal ko. émission bi boo fa delloo di nga ko gis Maman Mbaye la tudd sénégalais la 74 la fi génn jàngi. conception bi moom moo defal concept bii nii. bu fekkee moom ay waxam doyul comme preuve ma xam ni kenn amul preuve ci àdduna. léegi nag émotion yeeg féete gi ci wàllu politique. doom ñun duñu manipuler. bu ñu doon manipuler génne yeneen secret yu gën a lalu ci biir te ñu xam ko te ñu jomb ko wax ci biti ak yeneen yoo xamante ni bii leen bàyyi bu seen gémmañ nii ne seen biir fees rek yéen ngeen foog ni Sénégal a ngi dox lépp mujj wul buñ la joxee 1 million nga encaissé ko def sa poche am na koo xam ne fukki dërëm tëna ko boo nekkee gor nag da ngay gestu ki nga xam fukki dërëm tëna ko man loolu laa fiy nekke mantulaay su ma nammee man bàyyi ki fukki dërëm të ànd ba milliard bi ma bàyyi média bis ni ko tey Sénégal yi dañuy souffrir bu ñuy séddale alalu askan wi ko séddale ci ak yamale dañuy séddale alalu askan wi ci ak yamale dañuy séddale alalu askan wi ci ak mandute bàyyi leen bu ngeen lekkee changer seen i oto changer seen i garde-robe ñu leen di wooyu monsieur ngeen aj seen i mbagg foog ni yéen a rey golo gi ragal leen yàlla ci ñi ngeen jiite ragal leen yàlla ci askan wi xiif ragal leen yàlla ci askan wi mar ragal leen yàlla ci askan wi amul luñ jëndi dund waaye topp seen bopp rek bu nit waxee ci côté askan nga naan ko damay manipuler man ba ma doon manipuler xanaa mu féete nguur gi ñoo ànd ak ñoo ñuy manipuler gën a neex di man contre ma nguur féetewu ma nguur bu fekkee nag Momar Mbaye li mu wax doyul naa ma mënoo prouver li nga wax yaa ñu may yàlla. Momar Mbaye nekk expert bokk ci concepteur rek bàyyi ko. bokk ci na dem moo tax ma jox ko émission bi Sénégal yëpp ay dégg xam moom dellu ma sa wax mais Sénégal yëpp laa ni dellu leen ci suba teel ku bëgg ma yónnee la sax lien bi émission bi yëpp ku bëgg ma yónnee la lien bi Facebook la nekk mercredi 15 décembre Momar Mbaye moo nekkoon invité par Assane Seck kooku li mu wax bu fekkee doyul comme preuve ci ab journaliste bu yóbba nga damm sa xalima bu fekkee doyul comme preuve ci ku nekk société civile wala doyul comme preuve ci ab politicien nga damm sa xalima dañ bàyyi caaxaan yi bàyyi leen bi seen poste nii ne ngeen fàtte askan wi bàyyi leen di jàkkaarloo journaliste yi leen di wax dëgg man du ma Sëñ Saliou de man boo ma ko duutee dama la koy duut ba mu suus man du ma Sëñ Saliou Guèye mi leen di kii ngeen naan ko ay waxoo dëgg génnal ñu xeex bon bu ma boo laajee génn xeex ñu génn raag bu dugg boîte vocale waaw waaye yow ku du jàmm la ràccal jàmm rek bàyyi leen waa ji sant Kandji dafa yabaati quoi naa ma bàyyil di manipuler askan bi li ma wax mooy terre bi Momar Mbaye mi moo ni bu fekkee dafa nekk technologie pointe ah dëgg comme bi am Arabie Saoudite te man bi mu wax Arabie Saoudite man maa ko gis moo nekk Makka Jidda benn 5 milliards du ko weesu maximum 3 milliards maximum 5 milliards te moom moo ko liggéey moom bokk ci ñi nga fa concept wataraay boobu noonu wax ko loolu doy ma comme preuve mu ni projet bi am na dëkk sàngam ma dem dëkk sàngam boobu gis projet bi ma ni kon kat grand bi li wax dëgg la mu ni wataraay bii nii nekkul ni courant lay doxee à 100% am na benn partie gasoil dama koy weddi te moom mu defar ko mu bokk ci ñu ko defar proposé ko waa Sénégal yow nga tëdd rek ñu jox la benn salaire 500 000 ak wata nga féeti ci wàllu politique naan kii day manipuler. bàyyi leen seen caaxaan yi ragal leen yàlla ci askan wi. ragal leen yàlla ci askan wi. am bi continué wul am bi wéyul. bàyyi leen bu ñu leen joxee 10 millions ngeen fàtte askan wi wan leen ginnaaw soppi seen melokaan ak seen cosaan di attaqué ñiy xeexal askan bi. man du ma manipulateur lu wax lépp dëgg la man lu ma la wax dëgg la man la uma benn métier bu dul li ma war a commenter tey ci ngoon
dama koy yendoo gëstu su ma demee ba jaaxle xamul ma xam damay woo mag yi sage yi mel ni ay ñoom Baye Doudou Wade laaj leen seen xalaat ci tomb yooyu ñoo li ëpp xam-xam ci côté yëpp wala ma woo nit fekk ko fa mu nekk laaj ko ci am ay idée bu laajee ci pêche bi ma am ñu ma woo bu dee ci wàllu mécanique nga am ñu nga woo Mantoulaye 2000 ba léegi maa ngi présenté journal la xam nga journaliste mooy la présentateur mooy la mooy lantinoor mooy comme yow revue de presse boo ko defee 1 an li ngay am ci information kenn du ko am ku la woo ci débat nga joxe parce que journaux yëpp ngay lire pendant 365 jours chaque jour nga lire quotidien yëpp commenté ko mais yow kooku bu ñu la laajee boo mënta wax sa xalaat ci ni réew miy doxee waay balla buy dee bàyyi leen may leen nit ñi jàmm bàyyi leen nit ñi xeexal askan bi da ngeen fexee leeral waaye yow ba nga waxati ma manipulateur ala ci moom dootu la ko waxati yow monsieur Kandji waxat ma manipulateur nga xam ala jarul tontu sax at mi ma yow daal waxal sa xalaat ci teel bi yoo xam ne judd doon ay manipulateur ñëpp dañoo dee wayati léegi nag yow demal comme yow nee nga da ngaa ay demal page bu Sen TV Facebook l'officiel le mercredi le 15 décembre 2021 nga xool émission suba teel yow boo weddee Maman Mbaye mi bokk ci ñi mi doon liggéey ci usine bi defar wataraay bii la mu wax boo ko mënee weddi boo mooy manipulateur dinaa nangu. Allah buy di bonne journée. Alaaji te dañuy teel a tàmbali